projet boobu buñ ko adhéré mais bu ñu fàtte le passé bu ñu fàtte sénégalais yi nga xamante ni ñoo mëne woon le combat pour yéen ngeen mun a yéen ñi nekk tey le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñoom ñëpp ci kaso bi lañ génn présenté wu doon président gagné les élections ci premier tour lu musul am Sénégal yëkkati 130 députés jox leen ko pour ngeen doxal kon boog sénégalais yi am ñoo xamante ni dañu jaay seen bakkan am ñoo xamante ni ba léegi ñu ngi seen i cër mënatuñu doon góor am na jigéen yoo xamante ni ci la ñuy pertee lu baree bari ba mënatuñoo jur lu bari xew am na ñoo xamante ni seen alal ci la yàqu am ñoo xamante ni seen digganteeg seen i jabar ci lañ jaaree sëy bi yàqu am ñoo xamante ni ci kaso bi lañ leen fekk seen i jabar ñaan leen seen baat fléau yooyu yëpp am fi tristement am ñu doon envahir plateau yi di saaga guddi ak bëccëg président Ousmane Sonko man nag je vous dis que Ousmane Sonko man personnellement man Samba Kor Fofana man Ousmane Sonko du ma gën a gore man personnellement parce que li mu daj ci àddina ak li mu daj Sénégal man dajuma ko en toute sincérité te bëri naa ci ay morom te bu ñuy wax benn kenn lay doon muy moom li mu daj ci àddina biir Sénégal te Sénégal jaral ko ba nga xamante ni Macky Sall fi mu bëggoon yóbbu Sénégal pour jaayi Sénégal tubaab bi loolu rek dafa doy ndam te ndam boobu Ousmane Sonko moo ñu ko indil moo tax ma ne Ousmane Sonko man du ma gën a gore doomu aadama bu gis am nga waajur Ousmane Sonko la ñuy téye ci plateau yi di ko saaga guddi ak bëccëg di ko wax lu ñaaw doomam génn bugg a dem jàngi ñu ne ko sa doom du génn ñu barikati këram toj nañu otom empoisé nañ ko mu def ay grève de faim yaayam ànd ci rek ne maa ngi ànd ak yàlla suñu borom waaye suma doom li ma koy digal mooy yaay ju baax mooy wax loolu na ko li may digal sama doom bu mu dem mukk ci Macky Sall na ko baal ma àq ou bien di ko won kanamu tristesse loolu leçon la ci ñun ñëpp li ma koy ñaan mooy na wàkkirlu ci yàlla suñu borom bu fekkente ni li mu nekk ni dëgg la te xam naa ne suma doom ci li mu nekk dëgg la yàlla suñu borom dina ko may ndam loolu yaay ju baax mooy wax loolu ma jël exemple parce que exemple yi mënuñu doon benn ne sénégalais yi ku ci nekk sa cër dañ la ko war a jox non man du ma genre boobu man ku ma xam-xam ni man damay rationaliser intellectuellement lay waxee sénégalais yëpp benn lañu compétence dañuy xool mais compétence bi buñ koy xool nit ki mën nga am lijaas bu nekk am compétence bu nekk mais est-ce que CV jub yow mu ngi ci yow est-ce que yow sa passé baax na loolu c'est très pourtant yéen a woote jubal ak jubante am na ñoo xamante ni bu ngeen leen falee parce que seen problème mu CV te xoolu leen seen i moral seen i valeur idéologie bi ñu am est-ce que jub bokk na ci kon dafa mel ni système bi fi newoon démb ak barki démb moo ngeen bëgg a indiwaat ci biir réew mi moo tax nit ñi taxaw na loolu du mun a nekk nit ñi di leen alerter que ni loolu munul nekk ministre bi nga xamante ni moo tëgg CV bi ba ñu présenté leen ko deful enquête de moralité yéen aussi deful leen ko le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko te pourtant Ousmane Sonko fu mu dem ci élection législative yi bu dem bu ko neexoon mu wane boppam ne man la mais foo ko déggee mu ne leen lii day le président Bassirou Diomaye Faye bëgg kon yow mu ngi lay sagal yow mu ngi lay jox sa cër ba mu mat sëkk mais ki ko doon saaga ndey guddi ak bëccëg yow nga jël bataaxal yow name ko c'est pas la première fois kon mbokk nit ñi lan la ñuy gis man de sama xalaat lay wax kooku ça m'engage que moi te li ma teg kenn mënu ko dindi parce que dama ko teg ci loolu ki nga doon saaga Ousmane Sonko guddi ak bëccëg yow nga xëy fal kooku est-ce que loolu am na cohérence c'est pas cohérent man li may gis mooy dafa mel ni yow guerre froide ngay bëgg a def ci suuf guerre froide mooy lan du ma ko fësal mais képp ku nga xamante ni démb ak barki démb ñu ngi doon saaga Ousmane Sonko man du ma def enquête de moralité parce que ñoom dañu waroon di laaj CV waa ji ndaw si di ko xool di ko ceytu di ko xoolaat bu baax a baax parce que état du caaxaan mais loolu ça n'a pas été fait déférence bi foofu la commencé ba ñu nommer la dame et puis defal ko signature boo xamante ni 6 ans kenn mënu ko raga ko dafa mel ni teef la
il faut que ñu waxante dëgg gis nga nit ki loo ko bëgg buur day juum comme doomu aadama dafay juum démb ak barki démb Bassirou Diomaye Faye ku ko waxoon ne di nga doon président de la république man fekk naa ko Kaolack xooluma ko sax jamono yooyu fekk dafa amoon benn cérémonie bu fa amoon laa lay wax nii ku ne woon kii mu doon le futur président du Sénégal doo ko gëm ci baax ki tax nag ci kàttanu yàlla suñu borom ba mu joxoñ la kooku nag bu mu la gën a bul gën a gore kooku bu mu la gën a gore na nga respecter la population la masse des Sénégalais et puis les patriotes bi ngay wax ni yow patriote nga il faut qu'on se respecte parce que nag gis nga mbir mi man dama bokk ci ñi nga xamante ni magu waxoon naa ko la wax naa ko ci info xibaar nekku moom magum xamoon naa ko du ma ko def ni ma doon défendre démb ak barke démb ci injustice noonu lay taxawee di ko dénoncer tax man Sénégal laa gëm man gëw ma Bassirou Diomaye Faye gëw ma Ousmane Sonko xam nga man laa gëm Sénégal laa gëm Sénégal bu neexee dox fële laay tëdd nekk sama liggéey xam ni Sénégal nu mu dee boo góorgóorloo yàlla dina la wërsëgale Sénégal métti na te ñu ngi dund béy li mu doon dundee démb ak barki démb ba sax sikkim mun na cee wéy ba xëy dee olof Njaay ko wax nag dégguma olof waaye nag dafay lu leer kon mbokk il faut qu'on se respecte gis nga projet bii rek moo mën a sauver Sénégal parce que ay bakkan dañ cee rot lu bari xew fi gis nga nag bu ngeen sàggane ba projet bi nit ñi découragé xam nga le champion Pastef xam nga fan la muy réseaux sociaux yi buñ demee ba réseaux sociaux yi wan leen ginnaaw te waa Benno Bokk Yaakaar nekk fi yore seen i milliards yore seen i ala nekk ci instance yi fu ne bale bi eggul fu ne ñoom ñu ngi placé seen i nit bu ngeen deful ndànk laa li wax ne benn mandat ngeen di am deuxième mandat sénégalais yi sànni leen fële delluwaat ci le mauvais système bu boobaa àddina moom kenn dootul jarati ak ku munti doon ci leader politique boo doon taal di wane lu ne même jamaa boo ñu ko doon promettre di ñu ko xoymet kenn dootul ci defati dara parce que dañu naan xeex bu métti bi def nañ ko ba pare xare ba gën a métti ci àddina moo nekkoon xare Badar parce que jullit de dañoo néewoon lool yéefar yi bari lool tiitaange daal di ñëw ba niñ amee ndam keroog bu ndam amul woon kon yaakaar naa leneen lañu wax ci diine l'islam waaye ngal la ba yàlla indee ndam ci xare Badar kon boog lii nag nañ fexe ñun ñëpp ñu téye ci Bassirou Diomaye Faye dégg naa ne nag dafa dëgër boppam boobu na ko bàyyi parce que dañ ko fal il faut que mu xam ni il faut qu'il respecte les Sénégalais dàqul jàng nit ñi gënul taxaw nit ñi ëpp leen dara yàlla moo ko fal te yàlla mu ngi ko jaaree ci loxo Ousmane Sonko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu je vous remercie et merci beaucoup.